waaw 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 kër Masaar man si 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 lii nii boo ko continuer sa dënn bi day am. man kay yow li tax nga feebar. day am problème de. lu leer la wax yow lii waa kon lii du sa métier man sama métier la danga koy ba bàyyi ak man sinon da nga am problème mu. man kay mënatuma dem sax man ni ma wax ko rek maa ngi miir. ak kon ak coupé. way ndaw ay way fu nu jëm tey. waaw maa nga lay fay di am mbégte si comme yéen dama nekk seen maam ngeen bëggal ma seen bopp ba tax ngeen jóg ñëw si man am loo li ngeen bëgg a waxtaan ak man maa ngi nuyu Sénégal gépp li ma dugal si aar ñu bari xamuñu ko parce que waxuma leen ko woon aar bu may def nii mu nekk comédie pour di reeloo nit ñi man ki ñu ma tudde sama papa ki mu ma tudde muy Seydina Muhammad dafa amoon ki ka daan reeloo man sama papa Muhammadu Rasulullah la ma tudde tuddewuma xarit léegi nag bu ma ko tuddee man ne sama papa comme yonent bi nga ma tudde dama bëgg a mel na sama turandoo mu ne ma mënoo ko mel ma ne ko waa kon léegi nan laay def mais bu ñu may expliquer ne am na ko ko daan reeloo ma ne ko kon man kon ci kooku laay roy ndax ma mën reeloo nit ñi boobu maa ngi waalo nekk xale bu góor bu ndaw boobu maa ngi am 15 ans waaw si laa commencé di reeloo dëkk bu ma nekk dëkk waalo bu ma demee si ngénte wala ceedi di reeloo nit ñi ñuy reer waaye boobu loolu la sama xol la nekk moo waral ma dugg si comédie di ko def man ba may ñëw Dakar bi may def comédie maa nga jëkk a jaar Mauritanie Naxon di fa def animation si rajo Mauritanie di fa def théâtre ba créé fa groupe boobu moo fa nekk ba léegi Mauritanie bi ma jógee Naxon nag si laa ñëw Dakar bi ma ñëwee Dakar di def théâtre fekk na boobu man musique laa doon def musique orchestre moom laa doon def léegi ba may def musique orchestre man ak Pape Fall bi woy salsa ñoo bokkoon benn orchestre ba ñoo xam Nder orchestra man musicien laa ma sa nekk boobu maa ngi ko booleeg théâtre bi di def comédie déedéet théâtre mën na fes si télé bi ma nit ñi di gis nii mais bu dee musique moom laa jëkk def si Sénégal te ba may koy def booba maa ngi def théâtre parce que wax naa ne la théâtre maa ngi ko doon defee Mauritanie booba ñëwuma Dakar bi ma ñëwee Dakar 77 sama troupe bu bopp laa yore woon ñaari troupe benn troupe bi ñu ko wax ASK bu àngal muus Seydou doomu Aram Dieng moo yore woon troupe boobu man ma nekk seen dirigeant maanaam di jàngal xale yi deuxième troupe bi mu ngi tuddoon kii centre social Gibraltar parce que Gibraltar booba Fatou Mbodj la ki nekkoon directeur l'action sociale action sociale moo ma dénkoon troupe boobu muy ñaari troupe ñoom laa yore woon bi may yore ñaari troupe yooyu yor ko ba ma war a def concours bi ma waree def concours ak benn troupe séeréer bi nekk troupe bu aay bu mën a way mën a théâtre mën a way man sama troupe mën a théâtre man ma mën a way ñu def concours ba ku nekk dese benn morceau séeréer yi dese benn morceau ma dese benn morceau te man morceau bi ma dese séeréer yi morceau bi ñu dese moo gën a xumba moo gën a sab xoram ma xam ni bu ma defee boobu séeréer yi def seen morceau rek dañu may gañe si la fent fi ma taxawoon nii avant may dugg ma xalaat si sama bopp li war taxoon ma gañe ku boobu ma xalaat Nelson Mandela boobu maa ngi yore carnet boo xam ne Nelson Mandela moo si nekk
comme man dama am conscience ci côté boobu séeréer yaa ngi way ñu ngay tàccu di kii mu xumb ma ne xale yi léegi bu ma ñuy dugg bu kenn théâtre na ñetta daw jaar ni man si biir coulisse yi laa yuuxoo su ma yuuxoo dama war a way bu leen fecc bu leen def dara man damay way rek tur bu séeréer pare gars yi di tàccu ñu ne waa léegi Mamadou Pène moom la ñuy woo pour mu dugg booba Lamine Ndiaye bii nekk jamono tey si jury bi la bokkoon si ñuy at ñu ne Mamadou Pène mooy commencé rek gars yi daw jaar ni ñii daw jaar nii rek ma ne der la yuuxu si biir coulisse lii ñaaw na ngay wax katu dëgg ñu tëj ngir bëgg moom réew xam nga Nelson Mandela dafa daan wax dëgg mais bu waxee ba pare ñu jàpp ko tëj mooy tëj yi ñu ko doon tëj. léegi mois boobu nag noo ko yuuxoo. non fii mënuma ko woy fii naa la ko wax rek. parce que woy bi moom bu ma ko defee rek da ngay fay. d'accord léegi mais lu ma nekkoon sa temps. déglu ma ba ma pare. booba sama baat man boobaat musique laay def wax naa ne la booba orchestre laa def kon booba xam nga baatu musicien laa yor. ma ne lii ñaaw na ngay wax katu dëgg ñu tëj ngir bëgg moom réew ma rek gars yi dindi rideau bi ma ne tëll génn def ni photo Nelson Mandela ak Walter Sisulu ak Peter Botha Walter Sisulu mooy xaritu Nelson Mandela bu ñu masaan dem si réunion si dëkk bu ñu nekk bu ñu defee réunion ba pare ba ñu war a wax ba ñu woote réunion ñu war a wax Walter Sisulu dafay wax Nelson Mandela Nelson ko wax bàyyil man ma wax yow bul wax moo tax bu ma Nelson Mandela waxee wax dëgg noonu rek gars yi paquet nga jàpp ko tëj way boobu ma doon way nag Nelson ni leen sonn na Nelson ma tuddee ko ku sonn Nelson ji mooy ku sonn Mandela ji ma def ko ku maandu ma ne Nelson ni leen sonn na waaye Mandela maandu na ñoo ngi ñaan yàlla buur bi mu aar ko Walter Sisulu ma def ko ku walanteeru ma ne Walter walanteeru na moom Nelson Mandela président réew ma Peter Botha man leen Peter Botha moo leen waroon bootatu leen mu leen di botti waaye nag pitax mënul boot ndax doo aadaam gars yi commencé tàcc ba ñu paree ñu ne kan moo gagné ñu ne pen moo gagné pourquoi dama woy der bu ñuul Nelson Mandela bi ma woy si der bu ñuul ba pare taalif si Nelson mu sonn parce que dafa sonnoon foofu mu nekkoon woy boobu si laa gagné coupe ba ñu ne pen moo gagné si la ma Lamine Ndiaye gis ni ma yow fii du sa place xanaa bëggoo dem jamonoy tey troupe bu mag bi ma ne ko ankay si la ma Lamine Ndiaye yóbbu jamonoy tey ba ma fa nekkee pièce buur bu ñu ko defee man maay woy pièce buur man maay woyu buur yi parce que dama mënoon woyu buur su ma woyee woyu buur Pape Demba Ndiaye borom lam yu bari woon moo daan nekk buur bi Abou Camara moo nekkoon foofu moo nu yore woon foofu loolu moo ma yóbbu jamonoy tey mais man sama troupe bopp laa yore woon daaray Kocce ba ma fay dem Babou Faye Cheikh Tidiane Diop dafa amoon contrat ak Lonas Babou Faye suyee premier épisode mooy sama almet bi mu suyee sama almet léegi épisode yi des si la ma Cheikh Tidiane Diop laaj Abou Camara mu ne ma demal nga defar ma dem si la suyee kii sama xaftaan man maa doon yeggale contrat boobu ak Babou Faye bon ba pare ba génnaat bi man maa doon yeggale PMI boobu si laa suyee sama xaftaan bi dof bi yor soloon xaftaan bi ma gañee woon waaw loolu moo ma yóbbu daaray Kocc ma dem ba mu mujj continuer daaray Kocc xam nga bu dee aar dafa ëmb lu bare bu dee musicien bi ci aar bi la bokk bu dee théâtre kat bi ci aar bi la bokk bu dee film cinéma yi ci aar bi la bokk mais aar bi tur wi la rek mais aaru démb ak aaru tey lu tax mënuñoo nekk benn xam nga aar bi da nga war a yeete bu fekkee da nga war a yeete lu baax nag ñun loolu lañ doon def ci sutura mais bu fekkee film cinéma la du théâtre ñun dañ doon théâtre lañ doon def
mais si tam théâtre bu ñuy théâtre dañu yee nit ñi ci lu baax ak lu bon waaw léegi jamono léegi bii aar defuñu théâtre ñoom cinéma la ñu def film bokkul ak théâtre film tubaab moom film moo waral ñee bu ñuy joué melokaan boobu mënul nekk sunu melokaanu li ñuy def ñun parce que ñun luñ doon def kenn du suñu tubay kenn du suñu yëre kenn du dugg ak ñaari nit si mbàjje kenn ku ne nga suñu sa tubay ak sa yëre loolu jullit du ko def ñun mësunoo def loolu ndax du melokaanu jullit. mais da ngeen wax ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu doy war a def. pour saaga. ma aaru dem dana am ay kàddu yoo xam ne kàddu yu doy war. mënu nekk amul mësunoo suyee saaga mësunoo suyee wax lu ñaaw kenn mësu ko dégg si daara ko wala jamono tey mësul am ku la ko wax na la loo xam ne amul mësunoo saaga mësunoo wax lu bon te suñu yëre suñu tubay mësul am si daara ko te kenn ñemewul ko suyee loo tax. mais mu mel ni daara ko doole bi amoon léegi amatu ko de. xam nga lu tax jamono léegi bii ñi ñuy suyeloo si film cinéma yi suyeloo wuñu leen théâtre ole kon ñu ñëw si ñun suyeloo nu théâtre bi nga xam ne mooy yeete sunu nit jullit yàlla yi ñoom ñuy financé seen xaalis bëgguñu loolu li ñu bëgg mooy nga def lu bon parce que ki la su binde scénario ñu la kaay nga suyel ma lii ngay wax lee ngay wax yow da nga war xool li mu lay wax loo baax na wala baaxul ñee nag groupe boobu du ma tudde kenn mais groupe yooyu waaw groupe yooyu li ñu bëgg mooy xale yi suyee lu baaxul summi tubay sa tubay lan ngay summee tubay waa defal nank rek du da ngay laaj danaa la loo ñun ku nu woo dinu wax ne da ngay summi sa tubay summi sa kii duñu la suyeel duñu la faare duñu la sax dañu lay réciter nga dem sa yo moo tax mas nga gis acteur daara Kocc yi nekk si film cinéma yi mas nga si gis ku summi tubay dama lay laaj mas nga si gis ku summi tubay mas nga si gis ku summi yëre bu mu sol di dugg si mbaaj doo ko si gis yooyu du turub ña am seen xaalis la woote pour nga suyee leen li ñu bëgg ngay wax yooyu société la ñu yor seen xaalis la ñu yor bu fekkee dañu bëgg Sénégalais yi suyee lu baaxul boo ko nangoo yow Sénégalais yaa def loo xam ne waroo ko def mais bu la wooyee ni la scénario bi lii ngay wax lee ngay wax mu leer ne boo ko def sa yaay ñoom lii neexu leen wala sa papa ñoom neexu leen waruloo ko def mais xaalis bi la ñuy jox Sénégalais yi ñu suyee xaalis bi ñooñu doo ko xam parce que comme yow nee naa la am na ñoo yore seeni sujet film cinéma yi ñi leen koy suyeloo ay nit lañu waaw ay nit lañu cinéma nag ak théâtre pourtant ñoom dañuy yeete mais li ñuy yeete boobu ñu yeete nun moom la ñu nangul mais pourtant ñu ngi yeete ñu ngi yee nit ñi pour ñu def lu bon loolu daare Kocc ngi suyee waat li ñu daan suyee lu baax série la mais ñee seen xaalis la ñu yor dañu lay woone la dama bëgg nga suyel ma film nangam pourtant waa daare Kocc am na ñuy suyee si film yi cinéma yi mais kenn dafa leen ñeme wax su mil sa tubé kan amu si film parce que boo leen ko waxee duñu ko def loolu mooy yoon différence bi loolu la théâtre ak film du benn film tubaab ko moom théâtre nit ki olof yi ñoo ko moom di yee nit ki si boo defee lii baaxul boo defee lii baaxul waaw ñun loolu la ñu xam di ko def concurrent mënul ne groupe daare Kocc ak jamono tey yëpp benn la woon benn la nekkoon ñu ko wax groupe yeewu booba man ñëwaguma Dakar sax groupe yeewu la woon bi mu demee ba nekk ñaar mooy xale yu ndaw yi ñoo génn ànd ak Cheikh Tidiane Diop tudde ko daare Kocc Abou Camara ñoom dem ci beneen côté bi tudde ko jamono yi tey
loolu mooy indi loolu mooy benn groupe la woon man booba maa nga waalo booba ñëwaguma Dakar nit ki dafa ñëw naan man artiste la quoi xale ndaw yi léegi ku ci feeñ benn yoon télé ni man artiste la nekk go artiste da nga war a jàng ba xam am capacité wax ci théâtre lu yenu maanaa nga door a nekk artiste waaye nit da ci ñun dañ nit ñi si am 60 ans wala 70 ans xale bi ci am benn fan si télé léegi benn xale bu góor mas na ma gis ni ma père ma ne amu ne man artiste la comme yow te xamee woo ma ne ko naan laa lay xamee kañ nga dugg si aar bi mu ne ma ren laa si dugg ko ma ne ko waaw yow ren nga si dugg man ma def si 70 ans nga bëgg a nekk artiste comme man c'est pas vrai parce que duñu laaj ñëwuñu si ñun duñu laaj lañu war a def de nekkoon ne tam suñu xam-xam ñu jox leen ko mais dañu bëgg ñoom ku ci ñëw ni man maa def nangam kenn joxuma ko te loolu mënul ne kenn mënul tare alxuraan yàlla te mosuloo ne bismillahi rahmaani rahim mosuloo ne baasin numar c'est pas vrai jànguloo ba pare bëgg a tare mënul nekk ko gis mu ne artiste la te tuddul artiste la affaire bi tuddul artiste la artiste la tudd artiste yow boo mënul artiste nit ki ci métier mi ngay def bokkuloo ci lan mooy artiste sa bopp di metti wala sa bëñ di metti wala sa biir di metti nga nekk ci benn néeg sa biir di metti nit ñi seen waa kër di seetaan télé ba yàgg ñu kenn ne la booy kaay waay kaay yow ñu ngi nii teg nañu Mamadou Pène mu nga nuy rey si ree ñëwal fii nga toog sama biir daa metti ñu ne ko ñëwal rek mu ñëw toog ñu teg samay pièces wala ñu teg pièce u Saneex wala ñu teg pièce u kii nu mu tudd bàyyi ilu ñoom nga yow nga ànd ak nit ñi di ree ba sa biir bu doon metti sedd aaral na la tiis boobu loolu mooy artiste mais yow mënoo artiste kenn nga nim artiste la comme yow te loolu moo fi xew léegi ñi lay wax naan artiste la boo leen laajee kayitu école de kii ku la nu mu tudd diplôme école des arts kenn du la ko fi jox wëral kenn du la fi jox diplôme école des arts ñun daare ko te jamono de bu ñu masaan di répété de école des arts la ñu daan nekk école des arts si boppam lañ doon nekk sa géej gi fa la ñu daan répété Fall sama relation ak moom ñun ñëpp jamono tey la ñu nekkoon muy man muy Démbi Fall muy Modou Diagne boobu mënu daan ànd ñun ñett ak bàyyil ñoom ñëpp benn génération la ñu fu ñu jëm nooy nekkaale nooy ànd nooy waxtaan mosuñu xuloo mosuñu xeex mosuñu def dara loolu jàmm ak salaam ba léegi nii xale yi nga xam ne ñoo si nekk léegi nii comme Saneex ñoom ak ñeneen ñooñu dañu ñu jox cër ma wax la ko tey pour nit ñi xam loolu ñoom ñëpp dañu ñu jox cër même li ñuy liggéey bu ñu romboon nii tey nu toog dañuy jàdd ñëw ba si ñun wala ñu am manifestation bu ñuy def bu ñuy ñëwee dañuy ñëw ba si ñun payi toog ak ñun waxtaan ak ñun jël seen xaalis jox waaw ñun amuñu problème ak artistes yi nit ñi ñooy wax te léeg-léeg nit ñi wax si suñu digganteeg xale yooyu dara amu si bu jeex aar jox na ma lu ne waaw xam nga nit ki bu fekkee ne bëgg nga xam ne am naa si dara wala amuloo si dara il faut nga laaj ma pour ma ne la am naa nangam ak nangam mais Sénégal xam nga lan lay xool colin boo solee yëre bu bees ñu ni kii tekki na boo dawalee oto ñu ni kii tekki na fekk am na ko sol caaya am lu kooku amul am na ko sol caaya ju woyof am lu kooku amul am na ko toog nii si mbedd nii wala si place di waxtaan ak nit ñi kaf ak nit ñi reeg nii comme sama sangat man fu ma jot toog man moom loolu sama habitude la ba may xale bu ndaw ba léegi man benn tiitaruwuma samay famille xamuñu tiitaru nganda wuñ ma sama famille xamuñu loolu man publicité kat la publicitaire la man Démbi Fall Babou Faye noo doon 3 personnes meilleures publicitaires si produit man publicité produit loo ma jox sa xaalis bu ma toogoon bii du la ko wax parce que ñoom ñoo wax nañu leen ketal man demuma fi est-ce que dégg nga ñoo ne pen nañu ko ketal pourtant am na ñu ñëwoon si man di ma wax naan ma joxeel sa numéro pour que man du ma def loolu nit ñi xam nañu ma
bu ma dama naa am na ñoo xam ne dama naa ñu nga may jox xaalis mais ket ñaata yoon la ñu fi ketal nit bëgg a lekk ket bi Adamo waxu fi benn nit bi ñu daan ketal femme bi ka ketaloon ba ñaata million di ko def si compte Adamo defu ko fi waaye déggoo li ma la wax nag TikTok bi ñëpp dégg nañu ko loolu Adamo ko mu jënd ka joxeel millions yi nga ketal diw ak diw ak diw mu door a ko mu door a yóbbu xaalis boobu nit ñi léegi yàkkamti nañu artiste bu mag feebar ba ñu wax la ni la defal nangam ak nangam léegi nag boo defee loolu nag même bu ñu la ketalee genn wàll gi yëpp du ñu la ko jox ñooy lekk loolu yëpp ba pare nag siiwal sa der waxal la lu amul bañ naa ko ba aw ma TikTok ma aw ma site aw ma niñ ko waxee sax aw ma site aw ma TikTok aw ma man mënuma sax wax yooyu ni ñuy tudd waaw yooyu yëpp aw ma ko damay toog fii sax nit di wax naan boo laalee sama lee bi di nga am na am yow lu tax doo laal sa lee yow nit laal leem moom mais il faut nga ni nit ñi laalal leen ma sama lee bi nga léegi dañuy dem ba léegi dañuy weddi yàlla nit dafay toog ni boo laalee sama lee bi billaay di bala si laay laay la woo di nga am nangam ak nangam yàlla mooy maye doomu aadama mayul moromam dara mais léegi kenn gëmatul yàlla léegi dañu jël yàlla teg ko fee te c'est pas possible man kenn ñëwul si man wax ma Ibon Koura xam nañu ne maa nga fi lu tax ñëwuñu wax ma man bu ñu ma woo lan laa fa yute te ñoo xam ne man naa xam naa aar bi lan la lu dul xel meeg wax ji wala bëre la wala combat ah waaw man naa xuma di maa ngi toog xel mi ne woon te man ba léegi mu ngi si man ku ma si woo wan ma si scénario ni ma suyel ma lii ma suyel man dama def soog sama tànk dam ma nii rek mais maa ngi dox léegi fii laay doxee ba sama kër maa ngi dox di dem si sama bëgg a dem ma dem fa mais ñoom bu ñu ñëwul si man ni ma suyel ma lan laay damay sol sama daal la dem naan waaye ñëw leen jël ma kon ma ñàkk fay man mënu ma ko changé xam nga lu tax bu ma ko bëggoon changé kenn du ma déglu daañu ma saaga sax du ñu la déglu noo koy changé Sénégal léegi lu neex waaye moom lay def ñun mënuñu changé aar ku bëgg nu changé la da ngay ñëw si ñun laaj no ñu wan la ñun lañu doon def bu boobaa bu fekkee def nañu lañ doon def ñun benn aar benn lay doon mais aar théâtre dafa am cinéma am ñoom cinéma la ñuy def pourtant daara am na waa ay daara ko ci nekk si film yi mais doo dégg ñu waxal lu ñaaw doo dégg ñu kule jaay na ba jàll jeewa jàll mi ne si rii nit ñeme na ko wax sumil sa yére wala sumil sa tubay ba ma commencé théâtre ba fii ma toog di wax ak yow mosuma am lu ma naqari si aar parce que mosuma wax lu metti nit ñi mosuma wax lu kenn dul wax ma si sant yàlla sax parce que Sénégal gépp bitim réew nit ñi loolu la ñu ma bëggee ndax ba may def noonu ba fii ma toog di wax ak yow mosuma saaga mosuma dox lu ma waral wax te reeloo naa nit ñi ba sonn man zéro faute si côté boobu parce que loolu la ñu ma yare man waala laa waxtu bu nekk nga ma ndax yéen a ngi dem leen xew-xew ba am ñun ñëpp noo fay daje lu tax arko yi am arko yi léegi do arko yi bare arko Kër Masar ko ko taxawal du man pourtant répété du ma sax répété parce que ba ma si ànd di ko taxawal dama ne leen du pour man pour yéen xale yi la yaa ngi dégg dama ne leen du pour man pour xale yi la fal leen seen bopp man bu leen ma fal dara def leen ma may conseil spécial waaw waaye nag balaa may tàggatoo nag danaa la wax li tax li ma am si aar bi waxuma la xaalis bi ma am de man parce que mënu ma ko lim parce que bare na mais li ma si am si doomu aadama yoo xam ne sama loxo la ñuy jaar moo la ko waxee doo ko sax gëm mbooloom koo xam ne da nga daan ànd ak man si publicité yi am na si koo xam ne tey mu ngi tabaxi jàkk di jënd teere tabax juma te du si def turam
kenn rek laa la ci wax te ñu bare muy jee asu sare kooku dama koy kooku bu ma daan publicité nii si publicité yi ma lay wax nii moom dafa daan publicité bu may way muy aw moom bu amee publicité buy dafa daan way sax tey fi tey moom ma jox fi ma dëkk ni ma bul fay luyaas bul fay sa kiiru dunda bul fay luyaas bul fay ndox bul fay courant bul fay dara ba pare heure bu ma soxla xaalis bu ma ko wooyee mu jox ma xaalis fiis ba ñuy wax Alice xam nga première bi man ak kan la woon man la woon ak Sanex ak Sën ñu am contrat 6 mois man ma signé waat beneen 6 mois si la orange génn Sën ak Sanex ba léegi ñu ngi orange si publicité dafay fay xaalis xam nga Wally Seck ñaari maamam ku ñuy wax Thione Seck maamam ba ñuy wax Thione Seck ak maamam ba ñuy wax Mor Dior Seck seen kër maa si daan tabax booba Wally ngi raam Wally si boppam toog na nit ñi wax ko kan nga gën a bëgg mun leen pen boobu maam pen moomu pourtant demuma këram waxuma ko dara te bu doon ñeneen ñi bëgg xaalis dëggantaan dem nañu këram ni ko Wally waaw na man na ma na ak keneen koo xam ne man rek la bëgg moom tam déglu ma rek ak keneen koo xam ne man rek la bëgg fii mu nekk ni mooy Assis Ala Ndiaye kooku di tëgg làmba yi taalibe Cheikh moom Serigne Babacar mi ma bëgg ak Alaaji Maalik di ko way ci la ma jàppe noonu ak ñeneen boromi milliards yi mais man duma wax naan duma géwal duma ci mais géwal am na droit dox li ko yàlla jagleel mooy dem di wax ndokkale man géer la moo taxawoon di wax ndokkale man géer la dama war a toog ci ma bëgg dana ma defal waaw génération bees bi ñoom respecté nañu nu jox nañu nu cër wax dëgg yàlla mais bu doon sunu sabo ku bindati scénario wala ni la man de scénario bi laa bëgg nga suyel ma ko nga xool ko parce que scénario dañu ko war a xool balaa ngay signer contrat pour suyer ko danga ko war a xool ba xam lii bu ma ko suyee ëllëg dinaa si am ci le danaa bañ am critique bu fekkee da nga si am critique bu yàq sa réputation ëllëg la bañ ko suyee parce que xaalis neex na waaye nit ki dafay am doom ëllëg ba si maam boo defee loo war a def ba si maamaati maam yi dañuy wax xool ci maamam moo doon def nangam te loolu baaxul si gor te bu fekkoon ne ñu ngi nuy laajet sunu xam-xam ñu jox leen man boog waaw man bu nit ñëwoon tey ñoo man de dama bëggoon suyee nangam loo si xam danaa la jox sama xalaat boo defee fekk jox naa la boo defuleen ma xam ne dama la ko jox nga bañ a def mais xale yi lu ma la wax rek ñu ngi yeete li ñu yeete nag moo doy war doomu aadama bu ne am na ku la bëgg am na ku la bañ noonu la Sénégal mel léegi Sénégal am na ñu bëgg Sénégal am na ñu bañ Sénégal te ñu ngi si biir Sénégal ñooñu bañ Sénégal te ni si biir Sénégal ñooy financé di wax suyel leen ma lii ndax te defuñu ko seen dëkk lu tax demuñu seen dëkk fay ñooñu ñu suyel leen lool te ñu ngi si dëkk bi nii mooy li ma la wax du ma tudd kenn mais boo ma waxee loolu yow sax xam nga la ma la mooy loolu doomu aadama bu ne am nga ku la bëgg am nga ku la bañ waaw dafa am lu ñuy wax si wax dina nax nit si ki defoon ne rafet na fekk muy lu ñaaw réccu di si am ëllëg kon na xel di xalaat lu jiitu wax jooju da ngay wax dara defoon noon baax na fekk dafa la nax ndax da nga defoon rafet na fekk muy lu ñaaw réccu di si am ndax ëllëg kon na sa xel xalaat lu jiitu ngay wax. macha allah Mame Boye amoon na contentement baax daal si émission Icon Icon mooy émission bi moo tudde Icon waaw Icon de xanaa liñ si boole tànn ji rek muy kontaan kon Icon ñu def si tànn ji rek muy kontaan
macha waaw allah waaw ah macha kon allah nag ñu kontaan ah macha allah waaw macha allah.